waaw loolu am na, ndax dañoo taxaw benn plateforme tuddee ko FIPU Jóg Jotna. Mu am ay membres signataires, ay partis politiques yoo xamante ne signataires lañ ci plateforme bi. Tey ci suba, à notre grande surprise, un de nos camarades, un de nos frères, en l'occurrence l'ex-caporal Ousseynou Fall, mu nekkoon doon distribuer ay flyers ci mbedd mi, ñu fekk ko fa arrêté ko. Ci ngoon gi ñu convoqué les trois signataires de la déclaration, maanaam mooy ñett ñi nga xam ñoo signé pour ñu dem yëgal ki nga xam mooy préfet ne ko dañoo bëgg a def marche, mu njagajag bu Parti démocratique Sénégal, Saliou Ndiaye bu Yenamar nekk coordinateur plateforme bi, ak Ali Nguere Faye bu réew mi. Bi ñu demee à notre grande surprise dañ ko téye, ñu jàpp ko, ñu bàyyi leen foofu fi nga xamante moom mooy ci kaso bi. Ñu laaj lu tax, lan moo tax ñu teg plateforme bi pour taxaw ne ñun kat suñu constitution bi nga xam ne dañoo def ay milliards def ko ci pour ñëpp ne waaw ñii ne déet, ñoom ñu ne waaw ba gagné ko, ñu ne dootu ñu ko soppeeti. Macky Sall bëgg jël constitution boobu caxat-caxatee ko, te moom kese la kott rek donc, ak ñi nga moom la àndal muy clanwam, askanam, mbokam, mbooloom, partiam ak coalition pour ñu bëgg ne ñoom ñoo moom Sénégal. Ñuy laajte ñun ban Sénégal la nekk, Sénégal boo xamante ne ku ma am nel ak ku ma amul nday. Ñun ñii di wax ay Sénégal lañu, dañoo am aq ak yelleef ci dëkk bi. Bunu ko joxul nag dinañ taxaw laaj suñu aq ak suñu yow, ndax constitution moo ñu may mënuñu. Bu fekkente ne da nga am lu leen metti na ngeen ko wax, maa ngi bindu ko wala ngi organiser une marche pacifique, def nañ la ñu war a def, mooy bind nañ ki nga xam mooy préfet ne ko dañoo bëgg a def benn marche, lenn la mën a def encadré marché bi. Te tey foo dem ñu ne amuñu effectif, kon Sénégal bu ñëwee ba amuñu effectif nañu xam ne kon nekk nañ ci danger. Ñuy wax ak Macky Sall nag, ñàkk fayda weesuwul, ñàkk respect sa askan weesuwul, nga war a toog ci sa réew, jaxase sa réew, naral taal sa réew, nga ne da ngay dem seeti Emmanuel Macron. Bu la Emmanuel Macron gënalee 15 millions de Sénégalais, kon tu as failli à ta mission Macky Sall. Macky Sall, tu as failli à ta mission. Da nga warul toog ci dëkk bi assumer ses responsables, mais yi affaire tapper la, affaire ñàkk fayda la. Alors kon seen plateforme bi ngeen tëraloon ne di ngeen taxaw ci promenade des Thiessois ne mukk du ci dal, dootul continuer wala day continuer, fan ngeen ci dal? Ba tey jii ñuy wax ak yow, ñu ne ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk ci plateforme FIPU Jóg Jotna, bokk ci ay parti politique opposition nekk ci, bokk ci ay parti politique constitution garantie ñu suñu récépissé, dañu ne kat bu le 19 heures dinañu dem ci promenade des Thiessois ñu taxaw fa pour lan wax ak Thiessois wax ak Sénégal ne la ñun ñi kat dañoo dàkkoolu ci constitution bi ñu def, tojuñu, yàquñu, waxuñu kenn, mais nañ fa toog pacifiquement. Bu ñu fa nguur gi fekkee nag yëkkatuñu jëluñu fa dàquñu, kooku ñoom ñoo jël seen responsable, mais ñun la ñu woote woon danañ fa dem, dañu fa taxaw. Bu ñu fa askan wi fekkee ñu wax ak ñoom, parce que dañu jàpp ne lii forfaiture la, lii nekk na loo xamante ne baaxul ci askan bi. Jamono joo xam ne dañ ne Sénégal dëkk la boo xamante ne am na démocratie, tey ñuy nasaxa suñu démocratie boobu.